mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen jégal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine moo xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp nañ ci biir international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi te am ko yi du sa ngërëm jamono ji raw na jëfi woon xam-xami xew feeñu fi woon te dooley xel yi de raw na melo yi nit yeesaat na tey tukki bi du fasi neen jàkkeer dawul dootu fi jeeñ ay Iberia ak i Delta Air France lépp yàlla ràññeel ba xam nuy jamono ba noppi xam yàlla mbiram de yàlla moom dafay dem mbokki Sénégal dafay dem mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi People TV international lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine moo xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp ñu ci biir People TV international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi robinet gas yaa ngi ni tey taxaneeg root weesu na tey sébb lañ daan taal ngir man xool lamp yaa ngi leer te yàlla xewali sëriñ Saaliw cant gi sëriñ Saaliw Cheikh Béthio Thioune am ko yombul doomi soxna bam di caam mbaa yàlla min fi daacoo mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne ngeen ko xam seen wàllum diine moo xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mi ci biir international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous. cant gi sunu feet la ñun murit ajana amul jaamu li fa xew kuy murit jugal jaayu wàcc sa kër ajana ku fay dem da ngay dukkat bàkk leen ma way kii nu war feccal yegg fa yàlla jar salat bi